yàlla de. doo ma laaj Ala Ndiaye. waa anamu. dafa cancer. allahu akbar wuy sama ndey. laaj ma fan. boko laaj ma fan. ay allahu akbar. boo ko gisaatee bu jéggee sa ndox doo ko naan. wuy sama ndey yaaw jaal ko kañ nga gëj gis Ndiaye ci télé bi. loolu moo ma jaaxal nii. waaw léegi ñu pare foofu mbay nekk ci man. yow mbay nekk fa di raxas ay oto ah. wuy sama ndey yow looy wax ni. cancer wax ma la cancer de cœur cancer de l'anus ndekete moom ci gars yi la bokk dañ koo blessé. wuy maa ngi dee. naka jekk ma ne kii tuuram gu rëy gii ak feccam bii yaabam bii mu yaabam département bii ndekete day jëm foofu. déglu ma. man yàlla dama dimbali. ñu ma fa dimbali yëpp. bu ñu génnee na waaw bu ñu leen laajee lu tax yaa Kouthia nekk ci la nga ne non Kouthia dafa compliqué Ndiaye. maa ko indi TFM ñu dem ba ci biir nit ñi woo ko ne ko yaa gën a aay Kouthia berul kii da lay tardel dafa soxor da lay nag mu dem topp ñooñu ñu laaj ko lu tax ànd toog Kouthia mu ne waaw Kouthia non da ngay waaru dafa lii kërëb kërëb. ma bàyyi. benn jour rek ma gis li ma metti .com. ñu bind Ndiaye pleure de la position de Kouthia ma dugg ci cliquer rek. gis ko mu naan waaw kooku ne ko waaye yaa Kouthia la leen jotee rek Ndiaye di jooy. di jooy ay jooy yu metti barki Seydina woon ma ne waaw. ma avancé dégg ma naan waaw man li ma Kouthia def. Kouthia daf ma jaxase ak àddina. dëgg la. benn femme bu soog fekk Amina Poté bu toog mu ne ko yow problème yi ngay am yëpp xam nga luy sa problème am. tant que demoo ci tànk Kouthia ne ko baal ma àq. parce que yow Kouthia moo la indi biir TFM. nga nekk fi mu indi la fexe ba nga am embauche nga dem ba ci biir xeex ko. boo toogee doo tudd turam booy sant nga naan maa ngi gërëm Ndiaga Ndour ak Bouba Ndour ñoo fi indi te ñëpp xam nañ ne Kouthia la fi indi. yow bilaay Amina Poté maa ko njëkk ci fekk ko ci benn baar bu ñu naan chez Mbaye Ndiaye. waaw Mbaye Dia. sama benn copain. serveuse bu nekk ci benn baar. dama ko nopp. mu ñëw ma ne ko yow la ngay liggéey mu ne ma serveuse laa. ma ne ko serveuse la mu ne ma baar bi. ma ne ko si xaalis boobu ngay fay ma ne ko am ne yow waroo nekk ci ay def ñu xale bu ndaw tu n'as même pas 23 ans ngay def 24 ans. ngay def affaire bu baax. fekk man xam naa ne bu serviré ba guddi gi. ba mu jeex après xam nga rek gars yi dañ koy réglé. mu expliqué ma nag kaam ne ma lii moo tax moom mu dugg ci. ma ne ko am na benn télé bi waaj bu ñëwee dinaa la fi indi bi télé bi ibbee bu Youssou Ndour wax ma ko première jigéen ba njëkk a teg tànkam TFM Amina Poté di sutur. man maa ko génnee foofu ci milieu boobu dóor ko fa. te wax ba tudd la. li indi sama problème ak moom benn jour dama dégg ñu ne ñoom mannequin boobu ñoom Ndeye Ndaak ak yeneen kel dañ la doon fay ay salaire yoo xam ne ñoo ëpp góor ñi fa nekk ma yëg ko nag syndicaliste ne